dal lima ci mëna teunk dal moy su amone ben comité ño xam nuñ koy organiser nga xamné dekk bu nek dañ nan ah comité bi de amna ko représentant tal ñom ñoy recenser ci recenser am ben comité bo xamné moy central bi nek bu defé bala boba on fi a mesure rek ñoo xam ñu ñuy recenser bala ñu ñe paré ñu ci li ci jëbël jëre gën dé wote bi ndax man ñu ya ko wote bari tam la déggul rek comme ni ko waxé non la déggul dal li ci xawa soxé comme manam ci ci banque mu wa dëkk dëgg yoy lool ñu koy déggul bu baaxa baax ndax ko ko fën dik mom ñu la wara dik metti tay na sax amna bin lay bi ci nek moy amna ñu xam dañu dem tarax walu jigen ni mom man dama tax fan ni bokku wote ni wala bokku dama bokku ni goñ rek ñoo ko dañu mais ko do na koy gën ci yeen xoy dik waye dañ ci jangara bo bo leugal ñu mëna ko gën wajjal comme dama rek ko defé comme niñ ko waxé non rek ñun dañuy rafet lu bindu baaxa baax sant yalla bu baax di leen ci sant ndax fekkene ñu boy dafa nam ma def ci mel ni ci man di xewit mom rek fi yeen la ko jaar la waaw dara nga bu am fi nekk di ñu xam dañu yeen ñu war ñu ko sant ndax loolu ñu sant bu joxe bu la joxe xew da nga sant ci ko jaar da nga sant ko faré kon dal lool ñu ñu sant bu baaxa baax dafa ken taxaw bu baax yeen ñaar ci doom bu yagg sun taxaway mot ñu jeen naal li ngeen naaj yépp té mu laj wa comme bi yépp nak wa kon liggéey bi ñu commencé ci ñu ko wax rek ñu ñaan tumbu laam mu defal defé lepp yegg ak jambaral liñ ci wa tax ñu ñëpp liñ ci wa tax yépp ñu taxal ko ba ma sekk comme ni ko wax na comité bi nga wax non rek man dem rek ma ci wax mab laaj ñu am laaj té lepp bu ñëkke ci ci da ko commencé di ko wax non ñu nekkone ci ñu déjà dama atane comme niñ ko defone rek biñuy dooral yéetal ci yéle niñ defal ba commencé di sax non lañ continuer war rek dëgg manam comme niñ ko wax rek bu mëne am représentant ci yeneen ci itami dañ ko def ci tawale comité mom man na ci bokk soobe yalla mané ni mab lay mom tay waxtan bi man ni nga xamné man tek wuñ ko ba dégg liñ wara dégg ba seen bokk fu dem rek man dañ ko lér ba lér mom da man nit ci bari man dañ du xam dëgg dëgg la lérin war mais bo leen lér rek ay ba seen bokk bëri bëri dañ mëna tek ci bokk en tout cas man dama ci sama dama jappale ci nit ni dañu am tas bo xamné bi yalla